non man du ma wax sax li ma jël maa ngi xaar bu mu tontu boobaa ma leeral ñaar yépp li ma jël dinaa ko wax li mu jël dinaa ko wax. li doon jaar sama loxo mooy ñëw di la ko indil loolu njub la man mii sama loxo la jaar de man mii tey li taxoon mu jaar sama loxo xam naa man du ma daw res je prends mes responsabilités nañ ma ci woo fu ma woo ma wuyu ko pour wax ne da ngaa jub di woone sa njub c'est trop tard. ñu waxtaanee moom xam naa. ba nga jël mu jël xaalis la ñu waxtaanee. jël na moom nga ne jël na moom jël naa. maa la wax loolu man maa la wax loolu. ku nekk jël. ci anu al jël naa maa la wax loolu. jël na dafa mën a wax jëlul bu waxee ne jëlul dinaa ko wax dinaa wax montant bi dinaa wax ki ko jox. te soo gisee waxuma sax ki ko jox. kooku dama koo respecté lool mais bu du woon loolu dinaa wax ki ko jox. montant bi mu jël ma wax ko montant bi ma jël ma wax ko parce que man du ma wax sax li ma jël maa ngi xaar bu mu tontu boobaa ma leeral ñaar yépp li ma jël dinaa ko wax li mu jël dinaa ko wax man dinaa ko wax. waaye Farba li nga wax ni rëy na di. waaw rëyul dara dama parce que xam nga nit da ngay assumer loo def. waaw jël kàddu jigéen dirigé woon suñu liste fii Benno Bokk Yaakaar maay wax ak moom de Farba Ngom xam lépp nag maay wax ak moom xam lépp de. moom laay interpellé bi mu nekkee premier ministre fii ñëw fii def déclaration politique générale un jeudi soir après le conseil des ministres bi ma ko seetsee nan laa ko seetsee ak nan laa ko seetse woon ak li ma ko seetse woon doo ñëw ba ci fii tey taxaw di wone sa njub ne yaa gën a jub Sénégal li doon jaar sama loxo mooy ñëw di la ko indil loolu njub la man mii sama loxo la jaar de man mii tey li taxoon mu jaar sama loxo xam naa man du ma daw res je prends mes responsabilités nañ ma ci woo fu ma woo ma wuyu ko pour wax ne da ngaa jub di woone sa njub c'est trop tard loolu dafa baax nit ñi xam ko c'est-à-dire que taxaw tu n'es plus dans une position d'être avec Macky Sall di woone ne man jub naa nii naa du dëgg waaye il faut être honnête ma ne dama leen di wax lenn rek li taxoon ma dem ci moom man xam naa moom laa doon bëgg a cuisiner rek man borom pexe laa pexe yi ma defoon ba cuisiner ko moom xam na man xam naa na ma interpellé suba u ginnaaw suba benn ministre déggatoo keneen teg ci kàddu lii aussi moom laa ko wax na ma woo suba na ma woo ginnaaw suba et je suis prêt à répondre cette convocation maa la wax loolu ma ne Amadou Ba libération moom ci ay gëstum nee na Farba Ngom naam ministre de la justice maanaam pôle financier saisir nañ ministre de la justice na ko pour ñu lever immunité parlementaire mais ñoom du bindu seen communiqué bii nii ñu affiché nii soo ko liiree ba mu jeex nekku ci léegi nag lan moo xew Ndoye lan moo xew voilà Ndoye da gars yi dañoo gis nekke blanchiment d'argent raxas xaalis boo xam ne plus de 125 milliards muy gundaandaat ci ay compte dem di dikk pôle financier na nag ay ca leen waaw. va bien li ci compte yi. waaw léegi nag léegi. xaalis bi takku na. Alhaji. Alioune. Abdoulaye Sylla procureur général financier bi na nag léegi loolu dañ koy luxbut doy xamul luy luxbut dañ koy càmbar seen xaalis boobu fu mu am. saytu ko bu baax waaw léegi nag wara ba dem na kën waxe mag dem na daal sàlli foog jël la am. ndax xaayaan ku dégg séeréer ndaanaan tey mu mel ni téeméer yemb ci benn tubay de laa ilaha illallah caaxaan jeex na léegi de déclenché nañ procédure yi de wallahi la azim te daf ne CENTIF moo ko jox rapport bi CENTIF bokk na ci corps de contrôle yi état yi am na CENTIF am na cour des comptes am na inspecteur général d'état yaa ngi dégg am na OFNAC yooyu yëpp am na CENTIF nag ñoo ko tëgg sa waaye taxaw na cokket waaw taxaw na soccet mel ni soccet la ilaha illallah waaw. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm sama gars yi boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di like di partage vidéo bi yow mi soog a gis sama vidéo abonnel nga like nga partage vidéo bi sama gars yi déglu ngeen Farba Ngom bu pare Farba Ngom ban fit la amoon quoi ban fit la amoon mënuma wax sax ne ban fit la amoon booy def mais def bi moom moo ngi ko doon def te dara fekk ko si woon. ñu mu nekkal xamoon nañ ne Farba Ngom defkat la mais ban fit la am ba taxaw ak Sénégal yi di wax lu mel nii quoi moom wala moom dafa yaakaaroon ne
ci li nga xam ne loolu la nekkoon ñoom gouvernement bi fi nekkoon moom dafa yaakaaroon ne affaire du jeex quoi dafa yaakaaroon ne ñoom duñ jeexal ba dem seen yoon loolu la jàppoon quoi ba mu sàcc alalu nit ñi ba pare osé taxaw ñëw di wax man jël naa Thierno Alassane jël na mais yow dugal nga sa bopp ba pare dugal doomi jàmbur mais alal bu lewul boo koy dundee nii rek nga mën a mel Farba Ngom non mais lii doyoon na waar quoi ñun dañu naroon toog ba mu yàgg rek ñu jékki-jékki rek ñu ne Sénégal jaay nañ ko Sénégal benn bërëb bu mag boo xam ne moo ngi fii da ngay toog ba mu yàgg rek nga dégg ne jaay nañ ko hôpital noonu da ngay toog ba mu yàgg nga dégg ne hôpital bële jaay nañ ko nga toog ba mu yàgg ñu naan la kër gi nga xam ne état moo ko moom jaay nañ ko est-ce que palais bi jaay nañ ko sax quoi di ko nëbb man ñi lii kay moo tax Sénégal mel ni mu mel quoi maa ngi doon déglu benn journaliste bi nekk ci plateau Xalaat TV muy expliquer lu doy waar lu yéema la doon expliquer ci Sénégal gis nga Sénégal buñ yàggoon am ay njiit yu baax même dëkku Europe yi nga xam ne gars yi ñoo ngi leen di coow tey gëm naa ne Sénégal egg na foofu noonu ci départ ba buñ amoon ay njiit yu baax ba léegi billaay ba nii Sénégal romb na fii bu yàgg kon Sénégal kenn du ko tigaleeg benn dëkku Afrique quoi loolu mooy dëggu quoi ndax Sénégal li mu am benn dëkk amu ko ci Afrique pour lan ñuy des ci ginnaaw ba léegi nii genre jiit yi nii lañ amoon président Macky Sall ñaaka fayda booy bëgg a dee jël ay ñoo xam ne tekkuwuñ dara amuñ Sénégal amuñu benn intérêt ci réew mi ñoom daal seen intérêt bopp rek moo leen taxoon a jóg Macky Sall jël ñooñu noonu taf leen ci boppam déglu ngeen li fi Omar Sow waxoon keroog Omar Sow nee na gouvernement bi fi nekk nii moom yéena wu leen ñu réussir da leen a yéena ñu échec ndax ñoom ñu mën a ñëwaat ci pouvoir bi Macky Sall zaaru nit ñooy noonu la doon jël di ko taf ci wetam ay ñoom Farba Ngom man sàcc na diw sàcc na ñun ñaar ñoo àndoon muy jaay jub quoi moom xam na ne jubul quoi moom wax na ko xam na ne jubul mais ki mu àndaloon dafa génn di jaay jub quoi di jaay wóor mu ne ko yow mii da ngay jub lu mais juboo man ak yow a yem quoi loolu la ko wax dana ko man ak yow a yem man ak yow ñëpp kenn jubu ci ndax bi ñuy dem di jëli xaalis bi ak fi ñu ko yóbbu ñun man ak yow ñoo àndoon te xaalis boobu noonu baaxul lewul xaalisu askan wi lañ jël di ko séddoo moom wax na ko quoi kon xam na ne moom jubul xam na ne jubul ñun zaaru njiit yooyu noonu lañ amoon fekkoon 2012 lañ fal Ousmane Sonko ak Diomaye imagine leen ba léegi nii 2024 bi nii réew mi fan lay egg sama gaay gis ngeen Bassirou Diomaye Faye bii nii bu fi amee ñaari mandat da ngeen gis changement bu rëy ci réew mi ndax alal bi nga xam ne moo war a dugg ci réew mi daf koy jël dugalaat ko ci réew mi du ko dugal ci poosam du ko dugal ci poosu doomam du ko dugal fenn lu dul ci réew mi la koy delloo kese moo ko ñoraan avancement Sénégal kese moo ko ñor du leneen mais lan moo tax ñu fi nekkoon alalu askan wi ñu koy jël di séddoo seen biir di ci dugal seeni poos di ci dundal seeni njaboot ba pare toog di ko ndamu quoi di ko ndamoo di ndamoo loolu noonu jël naa maag diw jël nañ kooku jubul man ak moom a yem loolu moo fi amoon quoi sama gaay kon ñun ñu war a sant yàlla lañ quoi ñun dañoo war a sant yàlla ndax yàlla dafa bëgg Sénégal quoi yàlla dafa bëgg Sénégal moo tax mu jëlee fi ñooñu noonu ñëpp indi ñi nga xam ne ñoo fi nekk instant bii nii boo gisee Bassirou Diomaye Faye bu falee nit ku bokkul woon Pastef ku bokkul woon ci xeex bi ñu ciy rey suñu bopp di ci rey suñu bopp di ci xataraayu zaaru nit ñi nii ñoo tax quoi ñuy xuloo di xeex ndax lan ni Bassirou Diomaye Faye jël kooku noonu fal ko ñun xamuñu dañuy jàpp ne ñoom ñu fi nekkoon ñëpp comme Farba Ngom lañ mel dañoo jàpp ne ñi fi nekkoon ñëpp comme Omar Sow lañ mel ñun loolu lañ jàpp quoi moo tax buñ jëleen fee falka dara rek daf ñuy metti quoi dañuy wax ne waaw lan moo tax ñuy jël sàcc yi di leen fal lan moo tax ñuy jël lu balkatu xaalis bi di ko indi di ko boole ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne dañoo jóg ngir defar Sénégal ñëpp xam nañ loolu noonu le Sénégal kese man su ma gisee ay nit toog fii nii Sénégal
di diŋaat gouvernement bi fi nekk wala di ko xas ma ne lii muy soxor dëgg barki yàlla gars yi dañoo soxor ndax boo déggee ñeneen ñi nga xam ne dëkkuñu Sénégal di wax ci Ousmane Sonko da ngay kontaan quoi da ngay kontaan nga wëlbatiku dégg koo xam ne mu ngi biir Sénégal bii nii di xas Ousmane Sonko da nga naan waa affaire lu mu demee nii lii soxor la wala lan lay nirool moo tax ñun xamuñu lan lañ am sax xamuñu li ñu am xamuñu ko quoi yàlla nañu yàlla dimbale rek bu ñuy eggale ak jàmm seen yéene ci réew mi mu mat incha allah sama gaay bëggee naa leen bu baax a baax vidéo bi loolu la woon maa leen di sant di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gaay